nuyu njabootu Xaadimu Rasuul gi fi nekk tey waaye bala noo wax dara nu ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg lool te wér ci moom laa jógee léegi bi may nekk Touba la ma sama directeur di woo Bougane bi may woo maa ngi ci tànk Cheikh Mamadou Bachir mu sëriñ Abdul Xaadir mu ne ma jox ma Bougane ma wax ak moom sëñ Aliou nag lii nga def takkusaan gii war na takkusaan bu ñëwati ci Ndakaaru ñu def ko nii ndax sëñ Bamba takkusaan bu ñëwati ci Ndakaaru nii lañ ko war a def ndax sëriñ Touba waaye boo xoolee fii ak barab bii ak lii lu am ak jumaa ji boo génnee Bargny du coono bi téeral soo wéetal ci Ndakaaru sëñ Bamba ko moom mu jee woote ak bi jongo suufu soo gën jumaa ñetti mag ba ñu ci moom magal bu mag gi jumaa ju mag gi bu doon sëñ Bamba balaa jël ñu naan ko billahi man nuyu leen bu baax waaw yokku jumaa di Cheikh Abdoulaye billahi bi Cheikh Abdoulaye wala bu Cheikh Abdoulaye daal di ka bi Cheikh Abdoulaye kër man moom Cheikh Abdoulaye ak leen mbéy Cheikh Abdoulaye yokku jumaa di Cheikh Abdoulaye wala bu bi Cheikh Abdoulaye kër man moom Cheikh Abdoulaye foo war Cheikh Abdoulaye xale bu nit ñi moo war a fekk si ndol nee lu sëñ Tuubaa def naa leen ma ay directeur boo jógee ma jóg xam nga li ma am rek maa ko diggante Macky Sall Bougane ma taxaw te kenn du mer li sëñ Tuubaa wax maa leen ma dama ànd ak Cheikh Mouhamadou Mourtada mu ne ma néew maa dem pour santi man ko lu tax mu ne ma li doon jël ci sëñ Bamba bu santi woon du ma fi ñëw xanaa xamoo ne Ahmadou bu doon sëñ Bamba tubaab day am way la jox moo ko rek ci biir bi ci def damay fa dama mu nekk ci gaar bi ci waaw jëriñ ñoo ne ñëpp bam na la ko def sebir sembul yaama yaa ko kees bopp France sa bee dama su ko mën a jur mu su ko ci def ci ndar yu ma am ni ba doolo ni gees bi sëñ Tuubaa yàgg sëñ bi ne ko ni dara maa mujjee boo dikkee woon man doo daan këram bu la tàggoo doo daan fee xarit bu ma war a sëñ si ba moo leen bàyyi ba toj ko dañ ma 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 toj ko jili nga jili uma jili juwe xaadim borom nit ñi ma leen sëñ si ba bari si biir sëñ Mbàkke ma mu ngi woote ak ndongo suñu foo gën juma ak sëñ Muntaxa maa ngi ne ñu ne sax sëñ Bamba gën a nekk islam ñu ne kii ma doon wax mooy sa directeur kii ma doon wax sëñ Mbàkke soxla mooy taal sëñ Cheikh Gaye Fatma sëñ Cheikh Gaye Fatma mooy taal Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha mooy taal Xaadimu Rasuul Xaadimu Rasuul sëñ Mbàkke mooy woon Bougane géej naa ko te ku ma géej du laal xam nga lu mu ko tuddee tubaarkalla lay dem ku ko ko dee ñëw sa waay yaa ngi soo yaa ngi jógee lan xeex ba leen ñëw lu mu ci ginnaaw kenn ku nu kan benn borom teyif xale bu doon ma doon seen ci ba sa waay di lay jox kàddu gi na ko ñëpp jëlu borom ci bitan bàyyi ci bitan jërëjëf asalaamaaleykum ñu ngi tàmbali kàddu gi ci jël nuyoo bi gën a tedd jox ko suñu kilifa yi toog fi ñoom ñëpp di am mbégte lool ci ñëw teewe takkusaan bi ak dégloo di mel cant Cheikh Ahmadou Diop mi nga xam ne moo ñu invité
ci jotaayu Cheikhul Khadim bi ñu am kaddu yoo xam ne ñu ngi ci sàkku ndigal kilifa yi pour yëkkati ko donte mënoon naa ñàkk ne xam nga jotaay bu borom xam-xam yu mel ni docteur Bamba Diagne jaar Cheikh Ahmadou Kara jaar fi boo jëlee kaddu gi ginnaaw mbay beex jaar fi boo jëlee kaddu gi sa bat mën naa lot kon damay sant mbokku taalibe yi toog fii yëpp rek. li nga yor sëñ Bamba ko moom de jox nga koy. li nga xam ne woo nga ñu ci ñun ku ñu woo ci Cheikhul Khadim ñu wuyu. dëgg dëgg. parce que biir nañu ne nu ñu mel moom la. kaddu yi du mën a bari kaddu yi cant rek la mën a nekk. dama dégg Mamor léegi mu ne sëriñ bu mag bi dafa nekkoon ci combat. damay rectifier rek Serigne Touba xëccoowul ak kenn. Serigne Touba nekkul en concurrence ak kenn xam nga lu tax. dafa mën ndax ku ne xam na ne ki ñu bëgg ñun ñëpp ki ñu sopp ñun ñëpp muy Seydina Muhammad moom Serigne Touba ci kennal ko dong la dëkk ci salatu siit di ko kennal rek. kon bu ñu toogee ci jotaay bii ñu fi wax waxi Cheikhul Khadim suñu jëmm yi day xeebu lool ngir jël fi micro ci suñu kanamu kilifa yu tedd yi ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax waaye maa ngi lay biral ne jotaay bii ki ñu yaakaar ñun ñëpp muy Serigne Mountakha Bachir def na ci ñaan am nga gërëmam ci jotaay bu ñu demee dëgg la te li nga ci yóotu suñu borom yàlla na ko def bu yool def ko tawféex ñu bokk ko ñun ñëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad. jërëjëf.